ay ci mbokk yi ni ngi leen ko waxé won ci seen émission salagn salagn ni lay démé ñu ngi fi ci Amina Sédiction Amina Sédiction nak bu ngeen ko déggé yakar na ni xam ngeen ni ci profiter rek lay wax ci def yu bax yoy man dama ñëw bu fi rek ma jommé xamatuma lan lay def ay ca sama xarit no def ci loone ma ngi ci jamm bu baax boutique bi yañ na dé wa yañ na yu bax ye fi nek ku ci bëgg téré sa jëkkër rek na nga ñëw ñu jaakaalo yow do am bu judé fa sa jëkkër du tëdd ba xaju gudi di génn ku ci bëgg mom sa jëkkër rek ñëwul fi ci Amina Production ñu defante ak yow yu bax bagage yu bax yaangi ni man lima jaaxal xam nga Saint Valentin bi essence mi ngi tok dëkk bi dama dugg rek yam ci rouge noir yu bax rouge noir wa rouge noir la laaj nak Saint Valentin waye ku mu neex tamit am nga sa couleur bo xamni ya ko tamu sa bobu la neexé nga def rouge blanc comme bi man na jël wan la wa jëlal ko wa yow fi na toj gënël kay ay ci man daf may neex couleur bu la neex l'essentiel na am rouge rek comme ni nga ko sentiré rek nga koy défé bu jigen baangi ni budi baangi ni hein ñen mo gëna dox ci Saint Valentin yi wala nuisé ci wala lan ñoo mujjé gën xam nga bi dang koy jël rek da di koy téggo ya ma gëna xam da ngay ñew rek xaw ko roccantal ni nga xamni affaire bi du yag da wa bi ñangi dégg body baangi ni ni nga koy def xam nga dama bëgg man jigen bu jongé jigen bu ciaga jigen bu yab sa jëkkër ci biir neeg bi da ngay ñew rek nako pilibo wala nga ne ko joli cœur takal ma fi mo takal la te bu paré mo koy tekki wat lolo ma ci jaaxal de mo koy tak mo koy tek en tout cas xalé jigéen ni jël nañ Saint Valentin bi te man gis na fi ay pour jégg wa benen baangi ni bi body la dafa and ak slip amna sax bu goor man mo ci bu goor bi dafa jeex bu goor bi sureetman la ak calçon rek bu weex tout blanc nga def ni dal topato sa Allah gis nga yu bax yi ñu ci def wa man dama bëgg xalé bu jigen bu soxor man bëgguma jégg bu tëddé sa rek tissette bëgguma ko du yoon jégg nan la wara jégg ah bala nga tëdd da nga wara wajjal sa bop tax ku jëm lamb ja da nga yobale say jumukaay dama bëgg nga dugg ci douce bu sangu ba set di wo sa lé de ni bi bi réxé ñe sa yu neex def sa yu bax amna ay chocolat lepp amna fi wa ak ay cristal ak karité bi massage bi wa li sondel la bi Saint Valentin bi ren dañ ko jël wa bi sondé la dang koy tar rek ya ma gëna xam tek ko ni sa bop lal mo lay indi couleur bu la neex couleur bo bëgg rek amna ko ya ma gëna xam yi nak yi mom wa yi lan la yi dang koy orné rek bindi sa turu jëkkeur ya ma gëna xam ya xam no bëgg wowe sa jëkkeur bu la neexé pili bo bu la neexé rafet jongu ya ma gëna xam dal nu la neex rek nga koy wowe dal xam nga ya xam dal lo ci lu la neex nga ci bindi sa bir neeng mom so tejé sa neeg rek ya ma gëna xam lu la neex sañ nga ko def ndax dagan na wala benen baay rose baay ni bu la neex bi mom mom wa bi tamit ci bop lal bi rek nga koy tek ya ma gëna xam ku na xam na ni bëggante ci na ñaar ñi mi ngi ni yu baxi dal mi dafay am lumière wala non amul lumière da nga koy tek ni rek sa bop lal ndax rouge la so talé sa lampe dang koy seen bo fayé sa lampe dang koy seen no def rek dang koy gis wa tamit bi tamit amna bi moom dang koy sol rek daal di sol sa capson ni daal di pour Saint Valentin bi la wala pour lan même bu Saint Valentin bi passé xam nga Saint Valentin kasse du fête pour man jëkkër ak jabar ak ñu bëggante pour man du Saint Valentin rek nga wara xaar pour fête pour man chaque jour rek Saint Valentin la wara nek parce que bëggante la pour man chaque jour rek dang ké wara nek daal man bëgguma jigen bu tayal daal bu jigen bu melni ndey jom man bëgguma ko daal jigen day xajam daal nga émission bi salagn salagn la tuddu buñ waxé salagn salagn dañuy wax li nga xamanteni moy fémi jigen buñ ñu bo ñu décortigé li nga xamanteni mo nek ci boutique parce que dess na sax man damay wëraat dañ bëgg tuuti nga ñëwul ñi ci jigen ñi lan nga leen di conseiller nan lañ wara sëyé parce que jigen nga man jigen la keneen ak keneen jigen la wa jigen mom boy sëy da nga waro reuy dal pour man ci sama xalaat reuy sax waru ci am parce que bo tejé sa buntu mom ya mom sa jëkkeur mo la mom ku nek ya mom sa morom reuy waru ci am premièrement tamit set bi ngay jital xam nga man dama bëgg jigen bu bëgg amona ay dara yu wex ya ngi ni ya ma gëna xam la sa dara tek sa ngegenay xam nga def sa nuisette bu baax sangu ba set sa jëkë sa bu la nexé man nga dugg ak mom ci salle de bain ha nga sang ko dé ah yoy yëp da ci am dañuy sangaté jigen da ngay jongé nga sang ko bu mu set tek ko serviet bu wex tal wala sa peignoir bu wex tal mu genn nga tan ko yëre bi muy sol tegal ko ci lal bi bala mo genn fekk lepp paré nga ta sa ciuray man dama bëgg jigen bu jongé dé jigen day xajam dé woor na yalla bari salagn salagn wax nga sank ay affaire ñom chocolat ak ñom beur ak yoy xam nga dafa jeex amono chocolat bi chocolat mante bi ak cristal bi ak carité bi
carité bi dafa amna ki num tuddu amna sungu fi ñeer tamit def nañ ci cristal bi loy lepp pour goor la dal manam lan lay jouer ci goor dal non donc koy massage la rek ci affaire bi dal nga koy diw defar ko ba mu normal ça donne quoi xam nga comme yaram lélé li nga liggéey dara ba sonu nga fatigué nga sa xel na ci soup wala nga fuñu foroté la affaire bi tamit non lay sonné non lañ ko wara topatoé momi defar ko parce que day liggéey day liggéey mom une fois mu sonu nak ñu diko defar topato ko bayiko mu dalu bu ko defé bu subat bu ñëwé day amat force jour biñ koy masser dal jour bobu manam jour blanc xam nga lima lax ba sidid yeb jugaat nga bayyi bu suba nak bo xeye nga nekkat ci li nga bëgg nga am ko dal lool la bëgg wa ni zed yaangi ni bi rouge la gis nga bi dang koy sol yaama gëna xam ginnaw gaangi ni li moy kanam gi kanam gaangi ni ginnaw gaangi ni dafa def croiser li moy dugg ci souf bu la nexé sa jaru nga koy simi dang koy yobbu ci côté bi rek wa li tamit gis nga da ngay ñew rek boko ne mën sama lal takal ma fi mu takal la day contane mën sama lal ya mën ci sama lal xam nga mu daari la koy takal bo demé bu combat bi jolli mu tekki lat lako xam nga yoy yeb manam day tax gor bu liggéeyé day sawar téla wacc mi gor boko dé def yefi dof bu liggéeyé day jadd ci xalé jigéen ni dé fo jamono ju légui fo dem da ngay bégué ndax fo yaakaar naan jigéen ñi léegi bo xajamu rek sa morom xajam lool la rek mais timis nga tedd mom di sol ay sa rek te set man bëgguma ko ci jégg da sa rek te set difa mën na baña ñak dé amna dé amna ño xamantani liñ talé añ wala liñ talé rër mom lañuy teddé te man bëgguma loolu ci jégg dama gis des fois dama fi xam nga dama sop man dama de gonegu sop dama fi gis lo xamanteni xale goor yi dama deg ni dañ ko bëgg li ni li waaw waaw ah bi mo ci ban wa bi neex koy lo tuddu wa bi moy neex koy amna neex leuf amna rafet jongu amna reuy xoor amna bu nek dal bu nek ak buñ ci bind rek wa bi mom neex koy lañ ci bind wa mom lañ ci bind xam mom boko takke rek bo defé ni tak ko mom bu ko xolé rek dina xamni mom bosam neex na